الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى معقني وقادني إليه بالتحلي. بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة wolofal marsiyal Cheikh Moustapha Salihu radiyallahu ta'ala anhuma. قال الفقير أحمد من شيخه محمد الله ربي أحمد على جميع ما قدر. إنا لله يون إنا إليه راجعون. tiis wile raw na tiis ya woon ronga ñi dootu gaaw a fer. inna lillahi yoon inna ilayhi raji'un. tiis wile raw na yëwe yoon ronga ñi dootu gaaw a fer. Cheikh Moustapha Sutub Xadim salili saalih al karim rët loona xol yi ñéppaluum kenn mën la xayma wii naqar. demam gi raw na wépp tiis wallahi duñ ko gaaw a miis. ndaw yépp dog na xol yi fees fuñ deeti raase soosa gor. murid yi ñépp a ngi gëlëm kenn mën la téye ab xolam. doo xam mi benn xar kanam kenn mën la nangu mooma mbir. dibéer lu jiitu tàkkusaan la mawtu dellu joori saan. mu jël si waaju réy cosaan te namp yaani weeri ngor. dibéer lu jiitu takkusaan la mawtu dellu jooru saan. mu jël si waaju réy cosaan te namp yaari weeni ngor. fukk ak juróom yi topp yaar ci aw baraxlu mbir ma gaar wamtashi yaa bari xabaar xañ nga ñu mbër mu laq cër. ci ñetti waxtu lañ ko muur jébbal ko yàlla ngeen ji buur fa pegg baayam bala góor dëgg lañ fa tër. bis bi la lañ robuk cofeel ku ñépp yéene woon mu béel. rob nañ wilaay rob ngëneel rob nañu xam-xam ak defar. rob nañu waaju sopp daam doy loo ko def ko muy imaam. ku am ci bamba saami saam te mës la bakku mës la wor. defoon na yàlla ngeen ji buur te mas la laal alali buur. du jël lu dul alal ju leer du jëw du lor du yàq der. tabam nga kenn du ko xiyaas wegoom nga tax na fu mu ne jaas xol yépp rët. ma ne xalaas kenn du ko muñ ba di ko ber. lamboo na tëy akuk wegeel te yàlla may na ko cofeel. te mës la daw ku koy fexeel wutul njariñ dawuli lor. doktoor amul ci moomu yoon du takk yëf di dawi noon. du takki xaaw kenn du ko séen mu rët ba woolu ab jibar. xasida yaa ki alxuraan la jàpp def ko kerkeraan. mu wuutu lekk wuutu naan te wuutu saafara ak gobar. wakkirlu gi mu nekke woon te sax ca moonu jaaxaloon. loolaa waral lu ko daloon buy jàng loola dal di wér. day fab alal di joxi gaay ku sopp daa mu ne la kaay. teral la fat la def la waay woona ma fat ma fan yu tar. léeg-léeg mu tàng mel ni taal léeg-léeg mu dal ci yooyu xaal. waaye ku sopp bamba daal doo gis ca waaja génn lor. cey lam lëmoon ci mbóoti biir te boole ko xam-xam bu leer. jaaxal na fóore yee fa keer jommal na fóore yee ko wër. daa mel ni daam dafa salab leeruk fasaxatul arab. te xañ ko dal di ko xalab mu di ca way di ca wesar. daa mel ni daam dafa salab leeruk fasaxatul arab. te xañ ko dal di ko xalab mu di ca way di ca wesar. daa mel ni daam dafa taxañ mboolem gënil ya dee fi xeeñ. rat ko fa moom ba dootu foñ lëmbër ya daaraasi la for. mu jekki mel ni ab jënéer mbaate mu mel ni lumière. jantum njoloor la duñ ko yiir soxam gi far na gépp ker. mbàkking bu soobee ñépp a jooy mbaakol ña xànd nañ ne wooy. fuñ dee ci raasi mooma kuuy fuñ deeti seeru mooma mbër. toppoon na bàyyi jiitu woon wormaal magam ya fi ne woon. amul ci mbàkke benn noon joxoon na ñépp seeni cër. di fas yi sëy di nu sanal jox nu te daawunu sonal. te deete man di ko fenal duma la wax lu dul lu wér. maye na suuf maye alal maye na ay wataaki lal. te jox nañu yérem nu sol maye na ay kërëki jur. man yéemu naa ci ak tabeem te yéemu naa ci taalubeem. ak na mu fonki wóllëreem ak na mu mel ci ak defar. cey yàlla googa mbambulaan kuñ dee ci dékk ak bagaan. mu di ko duy nu dëkke naan ba sunu xel yi dootu mar. cey yàlla googu mbambulaan kuñ dee ci dékk ay bagaan mu di ko duy
nu dëkke naan ba sunu xol yi dootu mar cey yàlla googalek ñeloor fuñ deeti làqutoo ko goor fuñ deeti raase xonti leer te Mustapha fàddu ne mër yow Mustapha te woon nga toog dinu dëfal ban mën a foog li xew nga door a dëddu boog mbetteel mi tar na gépp tar yow Mustapha te woon nga waaj waaye nga dal di topp naaj patox lu dem nu di la laaj kenn mën la xam naka la mbir cofeel gi nit ñi am ci yow tax na lu dul xabaar bu yiw kenn du ko foog mukk ci yow ndekete nar nga lii nga nar waaye du teema di la joor aw kañte naa la yaa di góor waane wi yaa di gargu góor jàmbar ji yaa réyug defar diggante Mustapha al Karim ak mbër ma Saalixul Xadiim nga jekki ñépp di la yéem yelloo nga mbàkke boobu tër jëf nga fi jëf yu dee fi yéem jëf nga fi jëf yu dee fi yéem jafal nga xol yu dootu giim yaa sopp Ahmadul Xadiim dem nga nu des di la nafar dem nga nu des di la xalam di taasu nag ci say ngërëm te di la kañ ba fa nga jëm ngir say jaloore dootu far kon nag tëddal te dallu yow sawaar wi set na maa la naw saw tagg mbàkki jëm na kaw saw ŋàññu rot na yaa di mbër allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim